Assalamualaikum. Ono soal club jangé club le bon so da catégorie 49 junior fi ñoo di compétition ki premier journée ligue pour la ro commande demi finale ak finale tay moy premier journée coupe de la ligue ñu ko gisé premier journée coupe de la ligue mom rafena trop ak commission junior yi ak senior yi ñoo participer organisation bu rafena lay wax sama club ma club mom suma démé ba tollu fi di compétir ñom rek di len ko santé suma mon maître bu may encadrer may entraîner bu mëna ñëw compétir fi ni maître Ibrahima Fayo bu yor club Scorpion bu nek ru deugul yëmbal mo may encadrer pour may entraîner ko dafa am aussi ben maître bu may jappalé bu baax à part maître Ibrahima amna ben maître bu met Sagna ñom met Elage ñom met Tala ñom bari met lu bari ñu may jappal fi dima encadrer pour may entraîner suma démé bay gagné fi ay combat ñom rek may prépare deuxième journée ak commission kono ci le 23 24 da prépare ou pas ngay prépare lepp ak met Ibrahima Fay di ko jajeufal bu baax assalamualaikum warahmatullah wa may tour pa malik ba ci téwol wa escorpion ko di soldat do windi won suñu combattant bi soir fay ñoo yalla def na combat nañ ñaari combat yalla may ci ndax diko santé yalla bu baaxa baaxa baax di wax li ci kanam lañuy xaaral inshallah rabbi ok mais première journée bi comme tourné bo atté non instant yi amna deux victoires mais mo dess ak deuxième journée mo dess wa mom lañuy xaar di ñaan yalla may ci ndax mo gisé organisation bi wa organisation bi jaar na yoon wax wa jaar na yoon li nga ko wa amuñu leneen luñ ci wax wa day ñaan li nga xamanteni mo ñëwago ci ñaan yalla mu may ci ndax inshallah donc mën nañ wax né bëgg da ka té réussir wa régime la inshallah ndax liñ ci doon yotu am nañ ko ci mais gis nañ soir mu nek ben en salle ko ba ak ko ba ak ko ba alors donc bu gon nañ xam tam yeen commission ngeen entraîner sen ak ngeen tabbi wa kone bobu soir dafa nek ko xamantene da nexu ko ci ndax liñ kay wax li nga xam liñ kay wax lool lay def da nexu ko ci ndax bo xol mom moy suñu maître ñu dañuy présenté wu non rek pour courser ko mais moy suñu maître waaw dañ koy courser non rek mais li nga waron wax diko sey mom mën nako ta def nako da nek na lu mu gëm inshallah bu dé infrastructure yi max la da ñu dañ dem na lepp non tapi côté bobu dañu manké bu tapi quoi waaw waaw ba dañuy lancer appel ci kuñ ci dimbali dal ñu jël ndax bo xolé sal bex ni dañuy soowa do amaguñ ben kuñu jappalé quoi lool mom buñ ko amé inshallah rabbi bëgg nañ ko tay xalé lañu yor bëgg nañ li ñuy def mais lool kasse mo ñu manké pour ñu gëna jëm kanam da bo xolé ay matériel moy entraîner ay matériel bokk na ci li entraîner tamit ay parastoro waaw waaw mais da matagul quoi matagul waaw inshallah waaw